abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ja waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix Xuseyn da leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa ta'lim markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada nekk ci cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo ti mooy wéyale leenu tàmbale woon démb ci ndenkaani Sëriñ Tuubaa ci wattandiku tooñ moo xam ab jullit la wala ab yéefar wala ku bon la wala ku baax rek ndax lu ci nekk rek ngaañ la te ñëwoon ba agsi ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi ñuy wax xadisul muflis mooy xadis boo xam ne ni ci la yonent bi di jàngalee lan mooy pertaange te démb jàngoon nañu yax bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa toogoon ak saxaaba yi ba mu yàgg mu laaj leen ne leen ndax xam ngeen ak pertaange ñu ne ko ñun de liñ xam ci ku perte mooy ku amul xaalis amul matériel amul àdduna daal yonent bi ne leen déedéet ku perte ci sama xeet de mooy ku dikk yowmal xiyaam andi ay julli yu bari ak i woor yu bari ak i natt asaka yu bari kon kooku ab jullikat la woon boo xam daawut jëm sax ci farata yi ab woorkat la woon nit bu daan woor bis yu bare di joxe asaka mboolem yu baax yëpp daal mu di ko def ba yor yiwoom bu ne gàññi waaye nag daan tooñ bu baax xasoon na kii ŋàññoon na kii lekkoon na arale kii tuuroon na dereti kii dóoroon na kii maanaam daal tooñ la nekkoon ci àdduna malgré ku mënoon def lu baax la mu ne nag bu ñëwee ba yor aw yiwam ba defe na moo ci nekk gaa yi dañuy ñëw jongoro ko ndax yowmal xiyaam moom ñëpp dañuy bëgg luñ dolli ci seenu yiw ak ku leen wàññil seeni ñawteef moo tax alxuraan naan bis ba moo tax ku gis koo xamoon rek da ngay daw donte sa ndey ak sa baay la wala sa mag ak say xarit yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi waaw li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi kenn ku nekk boobaa sa jubbu bopp doy na la sëkk sa bopp rek ngay tal moo tax boo gisee sa baay sax bu la mënee dolli sa yiw nga jël boo ko mënee wàññi lit say ñaawteef it jël moo tax nag gaa yi dañuy wër ko nag daal ne ko nag man kat yaa ma defoon lii ci àdduna mu ne suñu borom nu may def mu ne ko dina li ci saw yiw nga fay ko lu toll ni loolee bu ko defee muy fayee ay yiwam gaaya ba yiw ya jeex te yem la ni yarooloon ci ay xaq jeexut mu ne suñu borom man de yorutuma yiw yi ma fayee te gaañaa ngi ni taxaw ndax li ma leen yoreel matagut suñu borom ne ko wàññil leen seeni ñawteef yenul seeni ñawteef bu ko defee muy yenu di yenu ba mu diis gan nga xam ne amatul dara ci aw yiw yëpp am far na soppali koy ñawteef bu ko defee nag ñu daal di koy màng jëme ko safara hadis bi Muslim moo ko solo bu ñu demee nag ci njàngalem Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar ni mu ko andee ci Jawhar Nafis dafa wax ne dëggi taflis dal maanaam muflis yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mooy rek nit ki andi ëllëg ay woore ki jullee ki ak aja ki omraak yu baax yëpp daal waaye nag daan xas ñii di tooñ ñii di ŋàññi ñi di lekk alali ñi bu ko defee nag ñu daal di jël ay yiwam jox gaaña bu yiwee jeexee tooñee jeexut ñu jël ñaawtee fi gaaya jox ko
ba noonu lañ koy mujjee màng rek jëme ko sawara yàlla na ci yàlla musal. moo tax Sëñ Tuubaa ne waxaddu taflisin la daa man naqada an yati ash-shakhsu bi a'malin gada ka sawmi wa sillati wa salaati wal hajji wal umrati wa zakati lakinahu qatafa haza wa akal maalan li haza wa li nafsin za qatal wa rudda minhu kulla ma qad faala wa rudda minhu kulla ma qad amila liman bihim faala ma qad faala fa saara xaasiran faqiran baxda za walam yubarrax suma minhum uqida ma qad janaw min az-zunubi ahuna ilayhi kay yasidahu fi ma jana fa saara ablahu daluxan laa lahu mislu fatilin baxda nasin ma lahu summa ila al-azabi fi niraani yusaaqu baxda sa bila tawaani. kon nag yàlla na yàlla musal ci tartaange waaye nag nañ koy wattandiku di ci jéem sunu kemtulaayi kattan yàlla na ci yàlla defal tawfiix. suñu borom dafa araamal tooñ araamal ko ci sunu diggante te it tooñ suñu borom moom boo ko defee mën nga koo jéggulu mu daal lay jéggal ndax suñu borom foo toll rek ma ngi lay gis di la dégg saa boo teewloo jéggulu te mu dëgg ci yow mu jéggal la. waaye nag boo tooñee koo xam ne ni nag yomal xiyam rek ngeen di gisee faaw ngeen lijjante ko ci penc ma bala ngeen a dem kon nag nañu wattandiku tooñ ak tooñ gu mu mën a doon. ñoo ngi santaan mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56. Hikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci wuy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii nosari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.